asalaamaaleykum mbokki Tiwaawan asalaamaaleykum mbokki waa kër Cheikh Seydil Hadji Malick yëpp inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mbokki julit yi tabaarakallahu sunu mbokku taalibe Cheikh Seydil Hadji Malick taalibe Cheikh Seydi Aboubacar si ñu gën ko xam ci Moussa Ndaw tabaarakallahu moom lañ leen di tàggee wuy jënd sunu borom sànq tabaarakallahu di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana mbokk yi tabaarakallahu di ñaan yàlla na ko yàlla wanaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla yóbbu ko ci àjjana yi àlliina nit ku bëggoon Cheikh Seydil Hadji Malick si bëgg Cheikh Seydi Aboubacar si waaye fonk si alxaaji Serigne Abdoul Aziz Al Amine lool tabaarakallahu di ko jaale Serigne Sidi Ahmed si Al Amine tabaarakallahu foo ko fekk moom la daan àndal tabaarakallahu moom la ko bàyyam boole loon ci tarbiya bi wax nañ ñu léegi ne dafa faatu ci hôpital bi mu nekkoon ca Thiès tabaarakallahu ci kanam tuuti incha allahu rabbi buñ ñu waxee kan lañ koy rob dinañ dellusiwaat wax leen kañ leen koy rob incha allahu rabbi waaye tabaarakallahu ñu ngi koy toggee mbokki julit yëpp di ko tagge Seydi Mouhamadul Moustapha bu Serigne Abdoul Aziz Al Amine waaye tabaarakallahu ñu ngi koy tagge tamit usratu Al Amine yëpp di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana ci barke yonent bi alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh ci bi jërë ngeen jëf. Maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata